bërëb bii sëñ Tuubaa ñëw na fi Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na fi Seydina Adama Salaam nee na ma kaddu yi bàyyi ndongo caam moo ko waxoon ni ko Seydina Salaam moo ko fekk fii Mbuur xamal ko ni Kandem moo woon la bërëb boo xam ne bërëb bu mat a ziar la bi ñëwee mu konte ca tànkam yu sell ya xamal ko ni bopp baa ngi nii tànk yaa ngi nii ni ko dee fi ñëw di ko ziar kenn la woon ca ñitu yàlla yowoon démb bàyyi ndongo nee na laaj mukk ko daa mel ni saa borom da ko liñ sama xel ndax nitu yàlla ñoom luñ bugg nga xam ko doo ko xam mu tax laaj mukk ku mu doon waaye daal bërëb la boo xam ni bërëb bu mat a ziar la. wër na ci réew mi fu ne yow génn na réew mi yëg ko yow laajal sa tëmba kon nga naw te gën a sopp bay salaam te ñi mu xettali ñu dee te ñi mu tee ñu réer ba dee dem naari saa yoo ko tuddee sa doom mu boole may salaam daa yàgg ñëw ci àdduna xeexu badar ba songu na ca noon ya xeex na jekku na ñu laat ko moom asan salaam nee na yonel bi moo ko jot ci xaalisam ci li mu Mbuur Orostom ci barab bii nga xam ni kenn la woon ci nitu yàlla yi nga xam ne si salaam bu njaaree moo leen feeñal ndax barab la boo xam ni kenn ci mag yi nga xam ne danga am na film bi ñu koy wax Baye Ndongo Thiam li may wax Seydina Adama Salaam moo ma ko nettali Baye Ndongo nag dëkkoon dëkk bu ñuy wax Ndande Fall sama dëkk gannaaw bi la ñëw Mbuur affectation moo fi indi enseignant la woon nga xam ni sëñ bi ku ko bëggoon la ndax dem na ba ne ko sama wet ji sama xol bi nekk fi laay noyee waaye gi yow nga xam ni Baye Ndongo moom nag sëñ bi bés bi gën a njaarim ñëw fii Mbuur seet ci ko xamal ko ni ko àndem ma woon la bërëb bu mat a ziar nee na ma ànd ak moom bi ñëwee ba ci bërëb bii nee na mu natt ca tànk mi sell ya ni ma bopp baa ngi nii tànk baa ngi nii Baye Ndongo nee na mu jëlu xeer teg bopp bi jëlu xeer ci tànk yi nee na mu mën a jëmm ji kenn la woon ci nitu yàlla yewoon démb dee fi ñëw di ko ziar xamal ko ni ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëw na fi Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na fi Baye Ndongo nag mu wax ni demoon naa ba koy laaj kan la tur wa waaye nitu yàlla yi ñoom bu ñu bëggul nga xam ko doon ko laaj waaye ne daa mel ni ko li ñu sama xel laaj ma kum doon noonu rek ma wax ni ma kenn la woon nitu yàlla yewoon démb dee fi ñëw di ko ziar nga xam ni barab bi melowoon nii karaw yi gannaaw bi jëmm ji ni wax Serigne Youssoufa Cissé moo ñëw defaraat barab bi jekkal ko waaye nag Sëñ Salaam bu njaarim mooy jëmm ji nga xam ni moo feeñal barab bi kon nag mbir maa ngi noonu ñu si ñaar ci magam yàlla yàggale ko ak seen gën bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. dafa am xew mu sa am mbooyam ngénte la woon xam nga jamono yooyu ku amoon ngénte da ngay def musique yendu ngénte la mbooyam la woon ci bulaar bi biñ koy def mbooloo mi toog maa ngi takk benn chaîne bu tijj ndax jamono yooyu looloo xewoon da ngay takk chaîne def ci kër bu gudd jamonoy boo disco maanaam ni la ko mën a waxee di doose mbooloo mu bari ñoo fa nekkoon dama yaakaar nag xam naa bu fekkee tamit man dong takkuma fa seen xam naa maa fa gënoon a dijj la seen loolu mu leer na ma naññi Baye Assane xuus mbooloo mi di yoot ba ci man mii wax ak yow nii Baye Assane na téye ceen gi ci sama loxo bës ko téye ma geesu ceen gi dafa dëgër da ko bëggoon a dagg waaye ceen gi daa dëgër li may wax yàlla rek laa koy seedeel waaye dagg na ko nag ndax mu ngi ko daggee ci kubéer gi tëj seen gi moo boobu foofu la moo kàllarte ko mu dagg ma geesu muy Baye Assane Salaam ma yem ci moom ak jëmm ji man moom jëmmi Baye Assane man damaa xuma kan waaye man jëmmi Baye Assane damaa mos a jaaxal bi ma yemee ci jëmm ji ma tiit mu jël ceen gi na ma ceen baaxut ngëb ko bi mu ko ngëbee ma xool loxo bi gis loxo bi baaraam bi mën a xaw a mel lu dagg ba mën a xaw bay naaj naa ko wax rek ndax mën naa su ma ko nettalee nii bu ko góor yàlla yi soppee Baye Assane Salaam yi déggee ak ñi bëgg Baye Assane Salaam mën naam dinañ ma ñaanal bu fekkee looraa ngay amoon na ci booba ba may nekk xale mën naam yàlla dina ma ko jéggal ndax nitu yàlla ku toll ni Baye Assane Salaam bu la dee tere lu yàlla tere ba loxoom gaañu ci ba mu naaj loolu kum tiitalu tamit doo nit man bu dee dëgg la yàlla bëgg rek tiit naa ci sëñ Adama gis nga audio bi ma la koy envoyé 2 heures lan xaw ma 3 heures lan moo jot 3 heures 24 laa la envoyé audio bi
ma topp ko bi mu xëccee ceen gi ba mu dagg ma xool loxo bi mu naaj ma topp ko Baye Assane mu ne ci biir xew yi naan ma ceen baaxul ma topp ko muy dàq jigéen ñi mosooru wut ak ci takk ceen dem mu koy dagg ma topp ko rek Baye Assane ma xool mu ne ma duma la ko jox ma ne ko Baye Assane waxuma loolu mu ne loo wax kon ma ne ko sa loxo bii dagg laay wax daa mel lim ngi naaj wallahi billahi barke borom Tuuba li ma leen di nettali nii la amee wallahi lu nit mën a fen xanaa doo fenal Baye Assane Salam ma ne ko Baye Assane man waxuma ceen gi sa loxo bi laay wax mu ne nii baaram bi xool ne lii man ko mu ne ma lii du dara man ko Baye Assane jéggal ma de damaa xamoon ne ba xam jéggal na moom déet moo tax lii sëñ Adama ma tasaare koog yow di dëggal tamit wax jooju nga xam ne ceen moom nangutoon góor gu ko takk ñuy dem ay jamono li ma leen nettali nii ba tey Adama Salam jeexagul de ñu dem ay jamono yaakaar naa damay bañ a fen ndax booy nettali wàllu yow nit ku baax da ngay teey ci wax ji ñu dem ay jamono ku ñuy wax sayloo ca marché Ndoumbé Diop place la fa yoroon léegi da sëy na Touba jëlewoon ay seen xuma fan la ko jëloon di ko jaay ceen yu rafet damaa yàgg a bëgg ceen man Pam Ngom ma dem waxaale ci avancé ceen or la woon ma avancé ñetti junni xawma ñetti junni juróom-benn téeméer damay bañ a fen ne ko jàppal ma ceen gii damay bañ mu rëcc ma bii laa bëgg après naa la mottali su ma lijjantee li ma lijjantiwaat ca jamono yooyu nag ñetti junni ak jamono yi bokkut ndax li ma leen di nett ni lu mu néew yaakaar naa ëpp na faneerat wala ci lay yem wala bu lay manqué tamit tuuti lay manqué waaw ñaar fukk yi daal teg na moom dama yàlla jéggal ma dem dugg biir marché di lijjanti ba am lu ma mottalee ceen gi ñëw ci sayloo damaa xamul li may wax ni dana ko fàttali ko waaye man fàttewuma ko ma ne ko say ana ceen gi mun ma ceen gaa ngi nii ma ne ko indi naa mottali bi damaa xamul mottali bi ñaata la ma koo fàtte jox ma sama seen sayloo jël ceen gi say gétta ceen gi jox ma bi ma say joxee ceen gi wallahi bi ma jëlee ceen gi ba takk ko sama baat dafa mel ni jaan lal la ma sama baat barke borom Tuuba billahi duma ko fàtte mukk ma gaaw rek ci ceen gi mu dañ sama baat ma lem ko ba mu jekk ma joxaat ko sayloo mu ne Pape lii na ma ne ko jëlal ceen gi man fàtt naa ne Baye Assane Salam damaa tarawoon seen mu ne ma ne ko li ma la avançoon yaakaar naa ñett juddal la mu ne ko jëlal maye naa la ko lii témoignage yi man mën naa ko def. asalaamaaleykum waaw Seydina Jibril ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax man a seen bekkaay di la ziara di la sant dafa am ñu baree bari ñoo xamante ne bii dañ may woo wax ni yaa leen jox sama numéro ci dégg nga wax dëgg yàlla man la waaw xam naa loolu de moom ak baaxam la rek ak yéene nit ñi lu baax waaye man yëguma ko sax yàlla xam na ko man ne nag moom sama nit la bu baax bu yàggee waajuram it sama nit la ci wàllu cat bi ñuy ñëw ñoom ñëpp ku ñëw daf ma naan Jibril moo ñu boole pour affaire cat bi am na nag ñoo xam ne sax sàkku nañu ndax ma defal leen ko te fekk na dañuy toog foofa ma gàntal leen gàntal bi ma leen gàntalit du ñoom bu ñu toogee ak bu ñu nekkee foofa ñoo yem mun naa koo dindi waaye nag comme ni jamono yàqoo ak ñoom bu ñu gisee te nit ki mun naa toog rek ni nee na dindil na ma ko te bëgguma ñu tooñ ma bëgguma ñu tooñ ñu tooñ keneen dama bëgg li may defal nit ki su fekkee mun naa ñëw mu toog man ak moom mu gis ni ma koy defee ma dindil ko ndax lañu ma cay fay jaraluma sama ngor jaraluma it ma def lu dul noonu ndax yaakaaruma ni dara àddina ci war na koo jar ci ñun ndax yarewuñ ñu noonu
te jàngale wuñ ko noonu mbir la nag moo xam ne mbirum baatin la loo xam ne dañ koo donnante ba mu yegg si ci man jàll ci keneen nekk ci keneen kon nag du man maa ko war a jël di ko tasaare ci neneen nu dul noonu wala ma di ko wax mun naa lii wala am naa lii ndax lépp lu ma ci mun am na keneen koo xam ni ku ñu xamul koo xam ne moo ma ko gën a mun sax wala moo ma ci gën a nungu ñaan loolu nag kon dañuy sant yàlla rek bi nu yàlla boole yow yàlla boole laa ñeneen ñu di ko sàkku ci yow nga yabale ah loolu ci mun nag dinañ ko def waaye ñoom ñu xamee ko noonu rek ñu xam ne man yëguma ko te it sàkkuwuma woon ci yow pour ñu def ko ci foofu te it man du lu ma xam daal te du lu doon def ñun dañuy ñaan rek ku ñëw ñu ñaanal la ci yal nañ ko yàlla nungul képp koo xamante ne bii ñëw na dinañ la ko defal boo fekkente ne mi nag fa nga nekk dafa sori ba sori te la ñuy def doy la waaw bu boobaa boo ñu ko waxee mun jox ñu sa turu ndey mun nañ koo dindi waaye day fekk nag dégg nga loola doy la lool waaw loolu daal mun nañ ko def ndax mbir mi cosaan la ñu di ko donnante rek ba mu ñëw ci ñun xam naa nag sa baax ak yéene nit ñi lu baax moo tax nga yaatale ko noonu def ko noonu sant nañ la ci bu baax nag ndax loolu it lu baax la ñun nag loolu moom waruñu defe noonu yow nag mën nga ko waaw sant nañ la ci nag bu baax a baax waaw jërëjëf. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi alxasam. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu njëriñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. صلينا على من قل